asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 transfert Ismaïla Sarr l'international sénégalais moom nag kayiti xibaar dañoo bëral ne Crystal Palace gannaaw bi jokkoo amee diggante ki nga xamante ne mooy Patrick Vieira ak joueur bi kayiti xibaar biral nañu ne dëggal nañu seen bopp ci transfert bi le defoon nañu offre bu toll ci 25 millions d'euros waaye nag ñi nga xam ne ñoo di Watford dañ ko dal di rejeté mu nekk nag loo xamante ni xëy na wane na ne ñoom ñoo gën a am taxawaay Leeds United gi nga xam ne ñoom donte le wane nañu ne bëgg nañu waaye defuñu benn offre ba fii ñuy waxee ndax faw ñu jaay ne nañu ngir war a mën a ñëwaat kii di Ismaïla Sarr Crystal Palace nag ñoom ci ñaari fan rek ñoom ñu daal di def offre bu toll ci 25 millions d'euros comme ni ko kayiti xibaar yi biralee Watford dañoo xeeb 25 millions d'euros yooyu la bëgg nañu lu ëpp loolu fi mu ne nii nee na ñu ngi xaar lu ëpp 30 millions d'euros voilà 30 millions jëm kaw daal mooy li nga xam ne moom la ñuy xaar ci kii di Ismaïla Sarr ki nga xamante ne moom la ñuy wax João Pedro nekk na beneen joueur Watford ñoom itam jamono yi am na club bu koy topp muy Newcastle United ñu jàpp ne xëy na Watford soo moytuwul seen joueur yu baax yëpp dinañu leen jaay kon amaana ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr comme ni ñu ko waxee woon nar na wéet ci club boobule bu dee ab transfert am sottiwul voilà kon ñii di Crystal Palace mi ngi séntu ne dinañu defaat beneen offre ngir li mu war a mën a jot ci boy bi comme 25 millions d'euros dal dinañ koy rejeté kii di xibaar daal biral nañu ne bu mu bett kenn bu dee Crystal Palace ñëwaat nañu ndax gis nañu ne daal ñoom am na lu leen boy bi jaral te ñu ngi koy wane ci fan yile ñu xaar ba xam mbir moomu fan lay mujj. ki nga xamante ni nag dégg nga moom la ñuy wax Thilo Kehrer ab transfert am ak West Ham United fi mu ne nii officiel na comme ni ko kayiti xibaar yi biralee woon voilà fi mu ne nii lépp jaar na ci yoon def na visite médicale am ba signé jour West Ham United la léegi nag ñu jàngat ci ne amaana lii dina nekk buntu boo xam ne dina ubbeeku pour kii di Abdou Diallo bi nga xam ne moom xëy na ñu bari taxawoon nañu ci kanamam gannaaw boo xamante ni temps de jeu am ak club boobu fi mu ne nii mën nañu wax ne doy na waar voilà comme kii di Kehrer dem na te moom ab transfert am fi mu ne nii mën nañu wax ne daanaka amagu ci lu taxaw ñu jàpp ne bu dee des na foofu la ci club boobule xëy na dina am li nga xamante ne mooy temps de jeu voilà comme ni nga xamante ni noonu la ko kay xibaar yi jàngatee gannaaw loolu itam dinañuy wax ci ki nga xamante ni moom la ñuy wax dégg nga Aurier nekk ab international ivoirien bi nga xam ne moom kay di xibaar dañoo biral ne fi mu ne nii mu ngi ci waxtaan bu sore digganteem ak Atlético de Madrid ndax ki nga xamante ne mooy Diego Simeone daf ko bëgg a signé indi ko remplacer ko ki nga xamante ne mooy Daniel Wass bi nga xam ne moom dal dina dem voilà moom dañ koy libéré moom dem na signé na ak beneen club moom kii di Daniel Wass léegi nag ki nga xam ne moo ko war a remplacer foofu moom la Atlético di wër ci marché bi te ki nga xamante ne mooy Diego Simeone ki nga xam ne moom la gën a jox moom la gën a teg bët fi mu ne nii mooy kii di Serge Aurier bi nga xamante ni moom nit ki daaw mi ngoon foofu la ca Villarreal waaye nag jóge na fa tax li nga xamante ne mooy contrat ba ak Villarreal jeex na ñu njorto ci ne amaana dina signé foofu la ca Atlético de Madrid. Casemiro moom nag transfert am ak Manchester United nee nañu muy gën a jëm kaw de du mbir moo xam ne ci wax kese la yem de ndax United kat ñu ngi def action ndax nee nañu dinañu teg 80 millions d'euros comme ni ko kayiti xibaar biralee ni ki démb ñu ngi doon waxi 60 nee na ñi nga xamante ne di United ñu ngi liggéey bu baax a baax ci xool nañ lañuy def ba indi Casemiro jaral na leen 80 millions d'euros ba noppi li nga xamante ni moo aju ci mbirum salaire u Casemiro nee nañu Manchester United pare naa doublé li nga xamante ne mooy salaire bi nga xam ne moom lay fayeeku foofu la li muy fayeeku ca Real Madrid Manchester United pare nañu ko dégg maam doubleel su ko defee mu daal di dem signé leen moo tax ne nañu kii di Casemiro moom caaxaaniwul mbir moomu sax ne nañu mu ngi jàngat li nga xamante ne mooy contrat boobu nga xam ne Manchester United tegal na ko ci taabal ji te ñu njort ci ne transfert la boo xamante ni mënuñ koo rule out maanaam kenn mënta wax ne du xew lu ne mën naa xew te fi mu ne nii ci jàngat boobu ci la Casemiro nekk ñu ngi jàngat li nga xamante ne mooy contrat bi te Manchester United dañoo serious ci loolu nga xam ne ci la ñu nekk jamono bile ñu jeexale ko ak li nga xamante ne mooy match yi nga xam ne Brésil war na koo jouer ci li nga xamante ne mooy mois de septembre bii di ñëw mu war a jouer contre ñaari équipe bu Afrique voilà ñi nga xam ne ñoo di Brésil waajal seen bopp ci coupe du monde bi xam ngeen ne septembre bii muy weer bii di ñëw am na ay match amicaux yoo xamante ni war nañu koo amal ci équipe yi nga xam ne dañoo qualifié ci coupe du monde boobule Algérie ci la Tunisie ci la bokk Brésil ci la bokk voilà waaye Brésil moom day jouer contre ñaari équipe bu Afrique yi lay benn bi mooy Tunisie beneen bi mooy Algérie ndax kat bu ñuy xool Tunisie dina jouer contre Brésil boobu la 22 septembre lay doon waaye la 27 ñoom dinañ jouer contre Algérie mu nekk ñaari match yoo xamante ni yu mag lay doon ci li nga xamante ni mooy équipe bu africain yi war a jouer seen digganteeg Brésil gi nga xam ne jàpp nañu ne xëy na bokk na ci équipe yi nga xam ne ñoo gën a am taxawaay ci mondial bi nga xam ne ñoo ngi koy waajal voilà gars yi tënk la woon ci xibaar continuer leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel